alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Uras-ul Irada bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ñoo ngi nuyu suñu Abdou mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi di nuyu mboolem koo xam ne kii rek suñu kàddu dana egg ci yow. di nuyu mboolem koo xam ne kii yaa ngi ñuy déglu ci Xum TV bi ak képp koo xam ne kii yaa ngi ñuy déglu nekk ci TV Fallou wala nga nekk ci Ahlul Bayti ndax ñetti gisukaay yooyu moom mooy yi nga xam ne dañoo reconnaître suñuy wax di fa dem. ñeneen ñi ci des nag terewuñ kenn nga jël ko waaye niñ ko waxee rek nga defe ko noonu bañ caa yokk bañ a wàññi dara. tey nag dañuy wax lu jëm ci àddina. dama waxoon ne politique bi waxatuma ci damay noppi waaye nag olof njaay da ne ku nekk ci njaw di njaw. Sénégal dëkk la woon boo xam ne dafa moomoon boppam ba ko kenn moomagul. am ñu fi nekkoon jiite am nuñ daan doxale seen ak njiit ba yàlla dogal ay nit ñëw fi jóge ca bitim réew xeex ak ñun ba gañenu rey suñuy maam moom nu yor nu ba mu soob leen ba ñuy dem mu seet ñeen ñu seet ñe leen soob jox leen lañu yoroon ne leen yoreel leen nu ko te ni ngeen ko yoree nii. sunu làkku maam ban jóge bitim réew moom nga di jàngale fii. suñ colug maam gañ indi foon yéen ñi jiite réew mi moom ngeen di sol. làkk wa ñuy làkk ca France yéen waa Sénégal moom ngeen di làkk. demoon na ba egg ci sax lépp lu Sénégal soxla te France amu ko sañu koo jëndi feneen waaye da koy wax France jëndi ko foofu ñëw jaay ko ba ci oto noonu lañ daan doxale. bokk na ci lépp lu nekk ci Sénégal ci koom-koom te lu ñuy mbelli mbaa li ñuy génne France ci am droit waaye du keneen ak yeneen ak yeneen. bokk na ci xaalis bi nga xam ne yéen ak moom ngeen di jaay dama leen koy booleeg seen moroomi africain yi ma jiite yi may lifoon te maa koy garanté te maa koy réglé ni ma neexee su ma bëggee wàcce su ma bëggee yégal ak yeneen yoo xam ne mu ne su ko nekk di wax yu bari lool. kon daanaka dañ ñoo wax ne am te bu ko sa loxo laal dañoo may bopp sakk nopp ya lu xibët yi ci làmmeñ wa ne boppam këndëngaan bi doo nga leen di jox. noonu lañ nekk woon di dundee ñi nga xam ne ñoo waroon a yore réew mi waroon ko atte te lislaam yoroon réew mi ca jamonoy almaami Abdul Qadir ak almaami Bokar ak la leen jiitu mu Cerno Suleymaani Baal ba jaar ci maam ma ba jaxu ak Cheikh Amarul Fuuti ak ku mu ci mën a doon ca jamono ca islam di atte fii ci réew mi ñooñee seeni sët ak seeni doom dañ leen sippi ci mbir mi ba mu set wicc. bu ma yëkkatee sama kàddu xam ngeen ne daa am lu tax waaye bu doon waa àddina bi donc du ma ci wax damay noppi seetaan leen waaye damay dégg ñu naan kilifa yi nañ wax kilifa yi bu kenn wax noppi leen man maa leen koy wax ngeen di ko dégg ndax su ngeen waxee nu dégg lu nu naqari te nag mbir mi du caagee nag ne dañ leen di def ay sémmiñ nguuri àddina yi waru ñoo mën a def sëriñ si ay sémmiñ bu ñu amee matt gu dëgër daal jël sémmiñ bi xar matt ga ba mu nooy nepp ñu tasaare ko ba mu ne njëng bu ko defee nag ñu war a togg nag seenu togg daal di fab sémmiñ ba aj ko ca kaw mbaar ma ca ëtt ba balañ koo soxlawaat dañoo am ak matt guñ bëgg a xar loolu munte wéy ginnaaw bu jàmm amee seen yoon nekku ci bu ay amee téeleen seenu njàmbur. yéen ñi nga xam ne yéenay waxloo sëriñ si te nekk ci opposition bi ak ñi nga xam ne yéenay waxloo sëriñ si te nekk ci pouvoir bi kenn ku nekk waxloowul sëriñ bi li mu war a wax. kenn ku nekk danga koo bëgg a wax ne waxal ma li ma arrangé. sëriñ si du ñu seeni bari ñinni du ñu seen doomi may ma du ñu seeni porte parole yoo xam ne bu ngeen bëggee wax di leen waxloo. sëriñ si du ñoo xam ne yéen waa àddina da ngeen leen di waxloo goo xam ne weesuwu leen waxal ma li ma arrangé. ndax yéen ñi nekk ci opposition bi parce que bu ngeen waxloo sëriñ bi waxloo leen arrangé wul ngeen dagg koy saaga xas ko. ñi ci pouvoir bi itam bu ñu waxloo sëriñ bi bañ a wax
bu ñu noppee ñu ngi ciy pexe ñoom ciy pexe la ñuy nekk waaye ñu ngi ci ay pexe waaye na sëriñ si toog ci seen der yi jaamu seen yàlla yar seeni taalibi bu bay jotee nu béy te xam ne kat daanañ wax autosuffisance alimentaire waaye mu ngi door a jot àddina jëm na ci kàmb goo xam ne di ngeen taw ba bu ngeen béyul ceeb du ngeen ko lekk su ngeen béyul bale du ngeen am mburu mi ngi ñëw te soreetul dara ndax fi tubaab bi jëm ak àddina te tubaab bi penku ànduñu ci te tubaab bi sawu ne il faut ñu def ko te ñoom ñaar ñëpp ay boroomi doole leen rénkum ci la ñuy mujj te su boobaa kenn ku ne di nga toog sam réew lii ma gis nag mu xew tàmbali ñu naa sëriñ bi waxal waaye yow mi wax ay am doo wax jàmm am yow am nga pouvoir wax rek ay am waaw nga wax ay wi tàkk nga toog ne léegi sëriñ bi waxal ñu fay ay wi sëriñ bi noppil ki wax ba réew mi tàkk na wax ba réew mi fay loolu kay moo gën a noppale am na ko wax rek réew mi tàkk waaye ma ne sëñ bi seet leen nag yàlla soqa ga jaf waaye peppa wax ki wax li taal réew mi na wax ba réew mi fay moom personnellement mais sëriñ bi waxul lenn lu may ne ca Tuubaa di jaamu yàlla nit wax réew mi ne tëll di tàkk ngeen di sëñ bi waxal da ngeen di war a wax ne yow mi wax ba réew mi tàkk noppil soppil say wax soo bëggee réew mi fay ak daay nag ku ko taal te yor la koy fay te fayuloo ko buñ ko fayee fay daay gëtë dañ la naan nuus ne la ca biir daay ga xër nga tàkk ànd ak daay ga dem def ab dóom waaye duñ la mën a bàyyi ci jàmm ak salaam bàyyi leen sëriñ si ñu toog ci seen kër yi jaamu seen boroom réew mi jàmm amu fi nit a wax ba jàmm ñàkk fee am làmme ñuy wax ba réew mi tàkk xam na saar wi muy tari mu fay loolu daal laa leen waxoon ne danaa leen ko leeral gis naa Tuuba ñu dale Mbàkke Bawal Baay Faal yi ànd ak nguur gi Baay Mbàkke yi féete fee ndax foofa kat ko du lat murit néew fa waaw Baay Faal yi ma xamal leen ne nag yéen a gën a tuuti ci yoonu murit maanaam buñ dajalee li Sëñ Tuubaa jiite yëpp bu doon aw nag wu weex ab tomb ngeen di doon ci biir ndigalal sëñ bi dong nga leen may ku ngeen gërbal mu woon leen ginnaaw ku ngeen tere mu bàyyi waaye bu dogoon ko nag loolu moom yeew leen dugal ci ay saaku takk motul 24 heures murit yi ci des mën nañ ko waaye nag sëñ bi daa digle ngeen war a def ndigalam mu tere ngeen war a koo tereel ay tereem yàlla nag digle na tere na xaw ma yéen a ngi ci digalal yàlla am déet waaye ndigalul sëñ bi moom yéen a ngi ci waaye nag liberté wóor mooy na ngeen xam ne daal Baay Mbàkke ak Baay Faal yëpp Baay Bàmba leen ilif waaw Baay Mbàkke ak Baay Faal yëpp ak Baay Jenn nag Baay Juuf ak Baay Mbeke rek Baay Joxaane ci yam sëñ Bàmba daa bari mbooloo te ay baay yu dul jeex la am waaye baay bu ci nekk ki doomam maama leen ilif maam mooy sëñ Bàmba Tuubaa borom yoon yu mag wi na ngeen jàkkaarloo ci jàmm jàmmoo ba génn ci jàmm te bu kenn lor sa moroom jékkul jaaduwul kii bokk kër Cheikh Issa Diène kii bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ne rinkum àddina boole leen jékkul jaaduwul kii bokk kër maam Cheikh Ibrahima Fall kii bokk kër Serigne ni ko waxeeti jéru sugu waa daan ñu ne rinkum te àddina boole leen te it nag Touba du état ndax amul ab gouvernement amul assemblée nationale amul palais de justice amul palais présidentiel Touba ci Sénégal la bokk waa Touba ay sénégalais lañ ku bëgg a sippi waa Touba ci Sénégal nag nar nga loo xam ne du mën a nekk moo xam sëriñ bi di ko jiim moo xam nguur gi di ko jiim Touba moom ci Sénégal gii la nekk te di ci jóg ba mukk lu xew Touba dana xew ci Sénégal lu xew ci Sénégal dana xew Touba politique a xew kenn ku ne seet na ka nga kala doy nga topp ko sëriñ bi moom na neutre rek te noppi luñ la mën a wax rek Mbàkke bul wax li taal réew mi waxuloo ko kon li koy fay waru ko mën a wax dëgg nag neexut a dégg waaye sëñ Muntaxa li taal réew mi waxoo ko de ginnaaw lu taal réew mi waxoo ko nag noppil ku bëgg réew mi fay yow mi wax li ko taal waxal lu ko fay digg bor la te alxurru xurrun maa lam yatakallam iza takallama fa huwa abdun li kalaamihi gor ca wax ja ak njaama ngi tàmbalee ci bañ a sàmm sa kàddu Abdoulaye Wade sunu baay la sunu maam la daa waxoon ak nun nu ànd ak moom ba mu demee ba firi la mu waxoon noo am fulay woon ko gannaaw na ko li nga waxoon doo ko defut àndatunoo ak yow président Macky Sall président Sénégal ba mandaam bii di jeex moom mooy président Sénégal loolu nag lañ diggee woon ak moom
député yi ko soppi ca assemblée député yi ñun ñoo leen wateeloon ngeen falu ngeen toogal nu fa waaw bu ngeen bëggee falu dikk nu fal leen su ngeen dee dogal du ngeen nu tàggu député yi amatu leen légitimité en tant que li ngeen watee Sénégalais yi leen faloon ànduñu ci amatu leen droit ci soppil nu suñu constitution di ci yokk mbaa ngeen di ci wàññi te ba ngeen bëggee mu dox da ngeen noo wateloo bàyyi leen su ngeen bëggee taxawal waa woonu na watu ngeen wate nu wate su ngeen demee ba gis lu leen arrangé ngeen di ko miikal du ngeen nu woo bala ngeen a toog ci assemblée bi di soppi ne na mandat Macky Sall continue waaw du ngeen wax ak ñun ñi ngeen waxoon ne na mandat bi yem ci ñaar waaw ki tëjoon gaal gi damm caabi ji sànni ne kenn deetu ko ubbi bu ñëwee fekk mu di ko yootaan ab sàcc lañ koy woowee tëj nga gaal gi damm caabi ji sànni ne gaal gi kenn dootu ko ubbi ñu di ko fekk nga yootaan gaal gi di ko jiima ubbi waaye lu ñu lay tudd lu dul ab randal katam denc ngay tudd constitution bi vérifié nañ ko jeex na damm caabi bi dem nañ ñaari mandat juróomi at ku ko wàcc ku ko toog da ngay wàcc boo wàccee ay am da ngay wàcc soo wàccee jàmm am da ngay wàcc ayu réew mi ak jàmmi réew mi nekkul ci loxol kenn ci loxol waa réew mi la ne bu réew mi jaaree ci yoon jàmm fi am bu réew mi jaarul ci yoon jàmm du fi am réew mi Macky Sall mënoon ngaa wàcc réew mi nekk ci jàmm xam nga lan moo la koy xamal bi nga nee dootuma wàcc damay continuer la réew mi tàkk yow kay ne nga jàmm nga bëgg li yoon wi nga tëral ne mooy yoonu jàmm nga tëral ko réew mi tàkk doone maa waxoon waxeet maa tërun tiréet nit ñi delluwaat ci seen liggéey wate jot ni wate ko wàcc waay yow wàcc nga dootoo yéeg loo sonne ci demal sa yoon am nga loolu kër Los Angeles am nga kër France am nga kër Dubai am nga kër Maroc am nga kër foo la neex ci réew mi waaye wàccal nga dem sa yoon bàyyilu bu di deewoo nga jaaxaan di tàngal sa ataaya sama tante dina toggal ginaar yow sa yoon du ci ne ginaar doo ko fekkee sa doom du ko fekkee sa sët du ko fekkee kenn ko jege ci yow du ko fekkee kay falu nga parce que falu jeex ne nga jàmm nga bëgg réew mi te jàmm ji bi am yow doo ko fekkee ndax yaa ngi nii booy matal di dem Mame Mbaye Niang ko wax kat man waxuma ko Mame Mbaye Niang laa dégg mu ne moo yow ay ànd da ngeen di génn réew mi da lay topp subordonné wala ji ca bitim réew boo amee liggéey bu foor mu ànd ak yow liggéey moo ko wax moom moo ko fi wax de bu dee diffamation Mame Mbaye yaa ko diffamé yaa laa dégg nga di ko wax ci rajo bi ne maag Macky Sall lay ànd du ma tàggoog moom buñ génnee fii dañuy dem liggéey leneen ginnaaw da ngeen di liggéey leneen nag bu réew mi dee tàkk di leen fi fekk te yéen ne ngeen su ngeen bàyyee réew mi tàkk te waaw ginnaaw su ngeen bàyyee réew mi tàkk su ngeen jàppee réew mi tàkk waaye balente réew mi tàkk bu fekkee ni su ngeen bàyyee réew mi tàkk nit ñi defatuñu de ay nit njaay lañu yan yàlla teg nu ci jub yan yàlla teg nu ci sellal yan yàlla nangul suñu jàmm yàlla yan yàlla def ci réew mi jàmm xale yi gis naa leen bii ngeen di taal réew mi gis naa leen bii ngeen di taal taabali jàmbur yi gis naa leen bii lu la dugg ngeen ca waaye yàqal nit alalam moom bokkul ci ab yar révolution ak révolte du ñu benn dee leen révolutionné te bàyyi révolte Macky Sall jox na leen leçon munu leen a taree leçon Macky Sall bi ba ma Abdoulaye Wade ne du wàcc daa jël ak maanaam ab mat na fonce am dem na day tëdd foofa dootu fa jógee ba muy wàcc jël leen seen i mat la fonce ngeen dem tëdd foofa comme lam naroon a def su ngeen jël seen i mat la fonce tëdd foofu bu leen sànni xeer bu leen xuloo bu leen xeex bu leen dagg tëli bi tëdd leen foofa rek comme ni mu ko naroon a defee ne man sama mat la laay ñëw rek sama mer gàddu xam naa nag soo ko defoon du yomb de du yomb ndax tata Marème du fanaan bitti te it xam naa ne mënoo fanaan bitti ñetti fan te gisoo tata Marème kon il faut di nga dellu kër ga kon nag xamoon naa ne nag doon xumbal rek waaye bu fi des lu may fanaan foofu itam sama tante du la fa bàyyi ñaari fan la ñetteel bi mu ne la loolu nag nguur jarulu ma ko ngay fanaan ci bitti may fanaan ci biir néeg bi moom di kotti nga kenn ay te du ma nelaw du ma ko def kon nag sama gars yi bàyyi leen taal ak yàq àll jàmbur terewuma leen dara nag ci liy tax Macky Sall wàcc ndax moo ko waxoon ndax gor nag lépp lu muy taxaw da cay taxaw am ca fulla am ca fayda Macky ci la ñi la sànni leen carte laa bokk ñi bokkoon ci wate référendum bi ci laa bokk ñi la sànnil deuxième mandat ci laa bokk man ragaluma naafequma li nekk ci man laay wax loolu lañ digge woon ak yow jeex na Macky gor ca wax ja dangaa war a delloo réew mi jox nu ko ñun ñi la ko joxoon ci jàmm nii nga boo ko bayee ay am waaw ginnaaw soo ko bayee ay am soo ko jàppee continuer ay am waaye ba ko rek ay am nga dem sa yoon loolu moo gën a noppale loolu moo gën a noppale newoon naa la bala ba tijjil nit ñi nga tëj ci kase bi bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër
nga jéggalanteeg ñoom ne leen man kat sama pouvoir jeex na maa doon cause bi tax ñu tëj leen te bëgguma leen a bàyyi ngeen continuer ci kase bi politique laa leen tëjee woon damaa bajoon ngeen yàqal ma sa nguur ak sama noos ak sama óolalaa ci jeex na naa leen delloo seeni ndey delloo doomi jàmbur yi seeni ndey nga jàmmoog réew mi ñu ñaanalante nga dem su fekkee dem nga réew mi lëj sa ginnaaw reyante bi ne combay buñ la jël seen kaay bàyyi ma ki li jël tindu réew mi bu boobaa nag da ngay jël siwaat waaye alhamdulilah jërëjëf sa jaan wàcc na waaw lañ diggée ne woon ak lañ digge woon ak yow mooy fal la ñaari mandat def nanu ko la nga digge woon ak nun mooy bu ma faloo ñaari mandat jox leen seenam réew def ko jàmm ne ngay bu ma fi déggati nag benn sénégalais bu naan nëb sëriñ wax ki wax réew mi tàkk wax leen ko mu wax ba réew mi fay ma ne ninki nanka bu dee saa yu buusoo safara génn taal ak daay war naa denc géej ak ndox ci biiram bu ko bëggee fayal ko boppam waaye jiituy taal yi daay ñi woo leen kaa leen fay ko mu ngay taal yi daay ñu naan kaa leen fay ko loolu munta nekk am réew bu ko wax dee taal wax moo koy fay waaye ka wax ba réew mi tàkk nag moo war a wax ba réew mi fay waaye ka noppi nekk ci këram balin ko balin sëñ Muntaxa fa Tuubaa li leen naqari ci moom naqari na ko dañ ko gëmla woon ne boo waxee jàmm am mu tracé fa yoonu jàmm am dem leen seeti yoonu jàmm ba xam ñu ca nekk ak ñan ñoo wàcc yoon wa dama ne bu fekkente ni gor rek lay mën a doon bu ñu tegee Macky Sall ci réew mi ñaari mandat ne ko yow jeexal nga lépp lu ngeen def pexe moom Macky Sall continuer moom vraiment ak ku ko jiim boo joteeg Sénégal yi yaa leen tooñ Sénégal yi tooñatuñu kenn gone yi tooñatuñu kenn muñ nañu bay bëgg a dee tëdd nañ ci kaso bii ñu di leen kat gayaar di leen paquet taas ñuy daj lu nekk ñu doon am yaakaar ne ginnaaw kii tëjee kenn la xanaa bu fi jógee ñu jóg fi kooku waxtam jot mu bëgg a ñoqali bàyyi leen ci paquetage bi wax dëgg yàlla loolu rafetul nag te nag fan yu mujj mooy mag ñeeg ndaw ñi ñëpp wàcc ci terrain bi nag ni ñu àndoon wateel Macky Sall bu dee ngor am na bu Macky lànkee nag ne day continuer ni leen war a ànde nag na ko doo fi continuer ñi ko wateeloon nag ak ñi ko ñàkkoon wateel ñoo ci yem amul benn sénégalais bu naa fequl boo xam ne ba ngay njëkk a sànnil Macky Sall carte dangaa wax ne dinaa ko sànnil lu ëpp ñaari yoon amul benn sénégalais bu dul naa feq boo xam ne bi ñuy wateel Macky Sall deuxième mandat sa xel a ngi ci ne dinaa ko sànnilaat amul benn sénégalais bu nekk ci gouvernement bi bu dul am naa feq boo xam ne bi ngay ànd ak Macky Sall yow jàppoo ne ñaari mandat la fiy toog waa ngor googu ngeen amoon ànd ak Macky beeg si fii pourquoi du ngeen ko continuer waaye bët bu rusul taj waay nous allons marre tappale yi dafa bari bàyyi Macky def ñu daan wax naan il faut rester à la loi il faut rester à la loi ñun sañu ñu violer loi mais ñoo wate woon loi ku dul ñun mënul soppi loi Sénégal yi ay nit lañu jànguñu yàlla leen yeexal boppam danoo xam naka la bàyyi ma kii da nga daan wax fi naan il faut rester à la loi mais la loi il faut rester à la loi ginnaaw nun il faut ñu rester à la loi na loi rester ci loi mais jaar leen ci yoon yi te bu neexee yoon yi mu tegg yeenu jaar ci ñal wi ñan la ñuy yaakaaroon ne ñooy lijjanti réew mi ci lu dul ak njubla nga ak njuuj njaaj lu mooy conseil constitutionnel mi nga xam ne ñoo doon sàmm yoonu réew mi di sàmm jàmmi réew mi di teg réew mi ci yoon ngeen dem a dem yéen a ngi déparé ci Ousmane Sonko day yekkataan doomi jàmbur fu ngeen déparé woon wax ji waa ngeen bëgg koo teeral ci conseil constitutionnel nañ leen di ger waaye man dëgg vraiment doy na waar quoi doy na waar lool mbir mi kenn mënu ko lijjanti waaw yàlla na demee nam deme woon rek bañ ne Ousmane da yëkkataan doomi jàmbur dañoo dem ba yàgg ñu ne loolu du dëgg yàlla na conseil constitutionnel mucc waaw yàlla nañ toog nag ba yàgg ñu ne wax dëgg conseil constitutionnel de liñ ko waxaloon du dëgg te ma nekkaa daane ci loolu la ñuy mujj ndax kaay ma nax la neexal la pour dugal la ci kàmbur yeew la loolu as gor du ko def morom ja te am na yoo xam ne ay gas kàmb dong la Ousmane Sonko ak ndaw soos ñu fi doon tudd ay gas kàmb dong la ay gas kàmb dong lañ ko doon defal gas kàmb yooyu nag tëb na ko jéggi ko jàll
da doon miim ñu di ko soupçonné yéen a wax seen bopp ne de defu ko jooju wax jeex na. man ragal naa ne noonu ngeen setale Ousmane Sonko ba mu ne set wicc war ngeen koo mën a setale conseil constitutionnel bii ndax su fekkente ni setalu leen conseil constitutionnel lu may ne am na fi ne ñi lekk ay ger ñun danañ jàpp ne diirub ñu di leen atteel da ngeen leen daan ger nañu leen seet yàlla yàq gi nag metti na waaye yàq gi nag métteegu ndax lu yàqu ba noppi la ñuy yàqaat yuppiiti tubaab yi nga xam ne tubaab yi sol nañ ko ba bëggatuñ koo sol Sénégal ñoo tarde dëgg démb laa gis ko naan sama balab fëgg jaay bi taal nañu ko waaw nun de mën nañ ko dégg waaye xam naa bu ko tubaab bi déggee dañuy ree bay bëgg a dee dañuy wax ne loolu fii lañ ko waroon a taale waaye dañoo bañoon mu pollution sunu réew mi nu jox leen ko ngeen ñëw ko foofu ne ko siiw waaye ne ko siiw ndeysaan cey addina xalaas jaay mbalit mooy métier sénégalais jaay mbalit yéen bu tubaab bi solee ba mu xar musumi sànni créer na leen emploi yéen bu tubaab bi solee ba mu xar musumi sànni xutil na leen mbubb mu bees yu piiti tubaab yi dong la sénégalais yi sol defe na ñoo ci ne yu piiti tubaab yi moom la xale yi di liggéeyee xale yi réfléchir leen dellu leen seen xalaat est-ce que xalaat ngeen jeune française bu jël caayaay sénégalais bu xar yóbbu ko France di ko fa jaay gars yi fi ngeen egg sori na yeewu leen bu dee da ngeen di nelaw su fekkee ne da ngeen a dee ñu wuti ko am kun fa yakun mu dekkal leen démb laa gis nga sama balu bëgg jaay bi may doon jaay nii jënd naa ko ci 150 000 taal nañ ko maanaam da ngaa war a wax ne sama sagari tubaab yi ñu fore woon France indil ma ko fi sagari tubaab yi nga xam ne tubaab yi sol nañ ko ba amatul njëriñ xool leen fi nu tolloog fa France toll nun sunu sañse mooy yuppiiti tubaab sunu yére yi bees mooy sagari tubaab yi mu sànni mais gars yi bu ñu demee ba tubaab yi dañuy sol ba sumi sànni ñu door a jël di ko xas-xasee mel ni chacal xaw ma chacal lañ koy xaw ma gaynde day fàtte lekk ba dem yax ya des fa mu ñëw di ko këramtikoo ñun daal ci doon rek lañ nar a feey man biig bi ma gisee affaire yi damaa ruus waaw affaire di takk ñu naan marchandise maa ngay takk ñu ma borom marchandise yi mu naan sama bal yi fëgg jaay yi maanaam sagari tubaab yi ñu suur soloon ba sànni ko dafa ngeen ne ñun ma dafa nga ne Lat Joor Ngoone Latiir Jóob bu nekkoon ci kaw suuf dana nangu ñuy jël ay sagari tubaab yi France di ko jaay muy sol yéen xam ngeen fi ngeen toll ci ak tardé xam ngeen fan ngeen toll ci ak tardé man jiite Sénégal dee boo ko gënal ndax man gàcce la ci man may taxaw France ñi di ma xoole sun sagari réew mooy seen sañseeb réew man rus naa loolu jomb naa ko ndax man am naa lu may bañ bu ma jiite woon réew dinaa leen génne ci sol ay sagar yi ñu sànni wax naa leen ko ba tey wana jabar wana oto bu yàqu wana torpedo wana simis wana pantalon wana kawas wana lonet waay ñoo dee boo xambaane tubaab jabari tubaab bu màggatee ñëw Sénégal am jabar yi jàngab tubaab jabari tubaab bu màggatee bokk bi daas ñu fi am seen ab jëkkër mais ñoo torox te dee Sénégal ñoo dee billaay Sénégal ñoo dee tey dund li France bëggoon a taal te taalu ko moom la xale taal bi foofu ci marché samedi bi doo fa gis lu bees doo fa gis mukk lu bees te boo waxee ñu naan lu màggat lii moo gën lu bees lu màggat lii moo gën lu bees yow dafa nga ne jàng bu yaayam yar ci këram mu ne xenjew toll ci digg dooleem ñu may la ko ak màggat mu xubbi daas moom juróom ñetti fukki at ñaari jabar yooyu ban moo la gënal tubaab bi dafa sol yére yi ba mu xar mu doon la ko indil dafa sol dàll yi ba baaxatu doon la ko indil man daal dëgg xaw ma fu may jëlee nationalité ma génn Sénégal leen rek la fin Arabie Saoudite ñoom dañoo ut seen colug bopp boo fa dee jaay FD du jar ndax ñoom dañ ko dul sol seen colug bopp la ñuy sol loolu laa faaye Arabie Saoudite loolu laa faaye Yaman dégg nga ñoom seen colug maamee lañ continuer boo fa jaayee ay Charleston ak jumbax aw du fa jar bu leen wax di sunu bàyyi bu ngeen wax rek taal nañ suñu Mercedes mais fëgg jaay ji moom bu leen ko wax fëgg ji lépp moom daa tilim moo tax waaw fëgg jaay mooy buuju maan waaw fëgg jaay mooy dem ca mbalit ma yëlëb ba mu set la nga yaakaar ne am na ca njëriñ nga fóot ko jaay waaye bàyyi leen fëgg jaay waaye
bàyyi leen baat boobu li daa recevoir yi fëgg jaay moom ci mbalit dong lay génne yéen mbalitum tubaab yi nekk seen sañse mbalitum tubaab mi ñu sànni amatuñ ci soxla mooy seen création d'emploi ci ngeen di tabax ay kër ci ngeen ci takk ay jabar ci ngeen di faj aajo ci sagari tubaab bi mu sol ba sumiko loolu ku leen ci bëgg a génne te jàppale leen ko ba mu génne leen ca yéen xamu leen ci lu ngeen ne nañ taal fëgg jaay bépp te indi lu bees yan yàlla tànn ci jub yan yàlla tànn ci sellal yan yàlla def jàmm ci réew mi ndax fooguma ko nag li tax fooguma ne jàmm ji dana am ginnaaw làmmeñ ay taalam réew làmmeñ woowu moo war a fayam réew ku falu ñaari mandat wàccal te dem sa morom yéeg soo baaxee alhamdulilah soo bonee sawa wasalaamaaleykum wa rahmatullah